bismillah barki borom daw waa kër borom ndaam way leen ma sibtu ndaam Ahmadu moo baax te wen ñoo soppu daam waa kër borom ndaam way leen ma sibtu ndaam Ahmadu moo baax te wen ñoo soppu daam ya ibnu Mustafa di baayu Mustafa sang bi yow sa leen génnul Mustafa ya ibnu Mustafa di baayu Mustafa sang bi yow sa leen génnul Mustafa askanu ndaam seen fàgguteef mooy alquran sibtu sëriñ Mor Farma yaa selli cosaan yow am nga cër ci yàlla am cër ci rasul donga Bamba yaay xaritub Xaadimu Rasul gis neen nga am nga neel yéembar ya fi raw Bamba la jox li lépp kenn melul ni yow yaa góor bu taaru tabe maandu am salaam roy nga sa sang wa sancoon Daaru Salaam fees dellu boole koog la wet lii jafe na gay del borom ndam sa jikko yi tedd na yaa gëm Sëriñ Tuubaa te fonk waa këram Seex Muntaxa bég na ci yow yaa am ngërëm danga amook pay diine jaam ñépp njéggal baayu Sëriñ Masamba yaay sunu xéewal yaa xeetali ndaw ñi fi aaxiru zaman li wetale yaay rahmatan lil alamin defar nga ay rijaal defar ay muxsinaat sa muñ rafet na jaajëfe borom Baxdaan jot na nu xam Ahmadu mi jara dëkkal nekkal ko yéer war na nu nan sax ci dëggal xàll ku jub xoccu nga awloo sa njaboot ku topp say dénkaane seet du ami mboot roy nga ci daam jël darapoom teg ko ca kaw sa melaw yi semal na kuñ fi masanaw xidma Sëriñ Bamba yi teem guddeeg bëccëg ku sonn ngir jëmam jiraw te yëkkalëg ñun gaayi ndaam danan la sant fun taxaw yal na nu Yàlla dimbali ñu sax fi yow ñun gaayi ndaam danan la sant fun taxaw yal na nu Yàlla dimbali ñu sax fi yow sagal nga nu bégal nga nu teral nga nu yow rekk la nu am borom ndam doy nga nu sagal nga nu bégal nga nu teral nga nu yow rekk la nu am borom ndam doy nga nu loo ñoo ngi ñaan ci Yàlla buur bi di xayu nga sax fi dàkk yow Xaadimul Mardiyu loo ñoo ngi ñaan ci Yàlla buur bi di xayu nga sax fi dàkk yow Xaadimul Mardiyu loo ñoo ngi ñaan ci Yàlla buur bi di xayu nga sax fi dàkk yow Xaadimul